أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi kon bindum ñetteel bi dëppook ñetteelu fan ci weeru wu tedd wi nu nekk di weeru koor. bindum ñetteel bi sëriñ bi dafa wax ne wa faidatul ilmi bi annahu taala kainun bila ibtidain wala intihain al i'tisaamu bihi fi kulli xaalin wa fi kulli shayin fa man i'tasama bihi faqad hudiya ila siraatin mustaqim wa kayfiyatul i'tisaami bihi taala iqaanun bi wujudihi ka iqaani wujudin lil walidi wal walidati li kulli mawludin bihima fa kama dahara anna li kulli mawludin bayna alwalidayni aban wa umman dahara anna li kulli xalqin xaaliqan fa man alima anna lahu xaaliqan xalaqahu qabla wiladatihi wa annahu xalaqahu lil ibadati fa waajibun alayhi an yacbudahu wa an yakuna muctasiman bihi wa illa faqad dalla dalalan mubinan wa faidatu alilmi bi annahu taala la awaliyata li wujudihi taala jazmun bi annahu taala xaaliqu jamihi al ashyaai wa faidatu alilmi bi annahu taala la axiriyata li wujudihi taala jazmun bi annahu taala mufni jamihi ma la yabqa bi baqaihi. sëriñ bi nee na njariñul xam ni yàlla tabaraka wa taala am na te tàmbalewul fenn yëmul fenn moo di jàpp ci moom ci mbir yépp ak melo yépp. képp ku jàpp ci moom mu jubal la teg la ci yoon wu jub. nan ngay jàppe ci moom nag bu la wóoree ne ku am la nim la wóoree ne képp ku juddu am na ndey ak baay dangay gis ne képp ku ñu bind am na ku ko bind. kon boo xamee ni am na ku ko bind te da koo bind ngir mu koy jaamu danga xam ni li la war moo di nga koy jaamu tey jàpp ci moom foo toll. boo ko deful réer nga réer gu bér. mu teg ca ne itam njariñul xam ni yàlla tabaaraka wa taala amul fu mu tàmbalee moo di nga xam ni moo bind lépp. mu teg ci itam ne njariñul xam ni yàlla tabaaraka wa taala amul fu mu yam moo di nga dogu ne mooy jeexal lépp lu dul lam namm muy des. wallahu taala alam.